salaamaaleykum la famille j'espère que yéen a ngi am jàmm donc en tant que technicien dafa war maanaam dafa jaadu nga xàmmee tout ce qui est protection lépp luy original ak false maanaam ci conducteurs yi war nga xam câble original ak false donc ci protection yi war nga xam original ak false léegi nag man il m'arrive souvent client dem jëndal boppam matériel boo jëndalee sa bopp sa matériel ba pare nga ñëw damay trier lépp lu fay faux dama koy isolé ber ko ne la yiy delloo ko donc lépp luy original ma conservé ko léegi nag un technicien da nga war a xam normalement lan mooy original ak faux false original ak false bu ñu la ko joxee di nga ko xam bëri na ay caractéristiques donc bëri na ay détails yu lay wan ne bii original la wala faux mais attention même les interrupteurs faux les protections faux day amaale même caractéristiques yi mais dina am code QR yow di nga xam di nga mën référé wu ba xam ne lii nii original la wala false parce que boo ko deful si yii dafa am original false si yii dafa am original false comme si câble yi dafa am ay original ak ay false protection bi isolant bi lépp da nga ko siy gis donc léegi il faut ngeen définir mën a def distinction bi parce que problème bi mooy sa installation lu mu nice lu mu rafet qualité câble yi protection yi bu nekkee ay false installation amul sens parce que du liggéeyam surtout les interrupteurs différentiels false yi ñoo si ëpp donc même boo amee interrupteur différentiel soo ko mënul client bi da ko jënd mënoo ko testé ci bërëb bi mu ko jëndee léegi li nga mën def mooy bu ñëwee tag yow defal simulation jéemal créer panne jéemal créer courant de fuite jéemal créer défaut nga xool ndax interrupteur différentiel dina réagir wala du réagir sinon installation bi tôt ou tard ci ay problème lay mujj donc loolu ngeen gën ci bàyyi xel te loolu c'est pour les techniciens ñun nag association ELEC 2.0 lu ñuy def suñu groupe souvent mooy dañuy dugal ay kii di xool nan la ñuy distinguer nan la ñuy distinguer false ak original parce que c'est vraiment du sérieux en fait false original day suul ndaanaan maanaam liggéey matériel false day suul ndaanaan di nga aay mais malheureusement après bon day suul ndaanaan en fait matériel bas de gamme day suul ndaanaan loo ay loo am réputation bu ñu la indilee ay matériel false nga installé ko da lay suul en fait day suul sa maanaam même sa notoriété sax da nga ko siy ñàkk moo tax tout le temps dinañ ko kii man semaine passée client bi dafa indi fournisseur bi da ko jaay ay câble plus de ay 10 rouleaux ak ay modulaire ak ay différentiel false bi mu ñëwee teg dama ko ne delloo lépp client bi ne ma non électriciens yi gën a mag ci Dakar fii la ñuy jëndee te mu suñu wax lii ma ne ko man xaw ma de je suis pas le meilleur nag mais man du ma liggéeyee sa matériel yi il faut nga delloo ko nga jox ma man li ma bëgg donc il faut être exigeant côté boobu. daa ngeen jëf